الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki julidi ni deglu dinu tewlu bokki talibe no ngi len di nuyu di len ziyaara di len ndokkel ci weeru tadwi di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh xam ngeen ni no ngi ci weeru tedd muy weeru koor weeru wo xamne weeru yermande la weeru njeggal la weeru gore la ci safara koor di ponku ñettel ci ponki islam ci bunu ko tege ci hadisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu bim jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buniya al islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawmi ramadana wa hajjil bayt buñu ko tege ci hadith bobu rek dañuy wax ni kon koor moy ñentelu ponku ci ponki islam yi mu don lol saxna ci alquran farata la ju sax ci alquran sax ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yépp yi deppo ci war gemu war mom wéru koor saxna ci alquran ngir sunu borom mo wax ci alquran ne ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun sunu borom mo wax ci alquran yeen ñi gëm dañoo farataalef ne ci yeen woor ni ñu ko farataale won ci ñaleen jiitu woon ngir ngeen amuk ragal yàlla bu dee ci sunna moom laa waxoon léegi muy hadisu ibnu umar radiyallahu anhu bi nga xamante ne muttafaqun ala sihhatihi la mooy dëppoo nañ ci ni wér na mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayt ibnu umar radiyallahu anhu jël na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni islam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy seeren yàlla rekk buur muhammad ab yonenteem la ndawam la lu mu yónni boo seere loolu bu ñaareel bi mooy julli yi juróom bu ñetteel bi mooy weeru koor bu ñetteel bi mooy joxe azaka bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aj néeg ba aj kaaba ga juróomi ponk yi ñooy ponk yi islam kon koor mi ngi taxaw foofu ci ñeenteelu ponk bi bu dee dëppoo gi ci boroom xam-xami diine yi dëppoo it bu jëkk ak taya ci yam kenn mës sa gis ko wuute ci waru weeru koor jullit yépp dëppoo nañ ci ni weeru koor lu war la farata la ju suñu boroom farataal ci jullit yi lan mooy koor koor bu ñu ko waxee as-sawmu ci làkku arab mooy téye sa bopp ak fegu bañ a def nangam lépp loo téye sa bopp bañ ko def rek loolu maas na ko tuddee koor dañuy wax ni saama xanil kalaami mooy téye boppam bañ a wax ni suñu boroom waxee ci suratu Maryam di nett li wax ju sayyidatuna Maryam waxoon muy inni nadartu lirrahmani sawman mooy dama neser ak noppi yaani sumtan xanil kalaami maanaam téye sa bopp bañ a wax jooju képp rek des na ko tuddee as-sawm woor nag ci sharia mooy téye sa bopp ci bëccëgu weeru koor bëccëg bépp bañ a jëf len lu lay dogloo ànd ak yéene tàmmulee ci fi fajar xare ba bi jant bi sox koor dafa am ñaari ponk ci ni ko maliki yoone yi di waxe ci ngerum imam malik koor ñaari ponk li ci am na sax ñeneen ñoo xam ne ñoom benn ponk boobu képp la muy téye sa bopp ba du def lu lay dogloo waaye ci ngir mi ñu nekk daal koor ñaari ponk la mu yéene ak téye sa bopp ba doo def lu lay dogloo moom la sëriñ bi wax ci téeréem boobu ñu tudde tasawudu sigaar ba muy wax faratay koor dafa wax ne siyaamuna
lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani sunu koor am na ñaari farata amul dolli amul wàññi niyatuna wa kaffuna ham muftiraat mooy yéene ak fegu walis lépp lu lay dogloo li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat ngir jëm yàlla mi nga xam ni dafay lele ca ñam yu tey jamono ju ñu ko war a def koor dafa am wenn weer ci at mi muy shahru ramadan waaye bu weer wi dugg see it jamono ji nga xamante ne ci la koor gi tàmbali ak fi mu yem ci biir weer woowu mi ngi tàmbali ci fi fajar fenke booba jant bi so loolu it li cëslaayam ci alquran mooy li sunu Boroom wax ni wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr dee leen lekk di naan booba wëñ gu weex leer ngeen xàmmee ko ak wëñ gu ñuul ci fajar gi waaye loolu lépp nag kinaaya la ci lam jublu rek mooy leeraayu bëccëg bi dem ba xàjjale ko ak ñuulaayu guddi gi rek moom la dàkkentale alxaytul abyad wal xaytul aswad kon koor mi ngi tàmbalee ci fi fajar jotee ba fi jant bi sox waaw bu dee ci réew yi nga xam ni nag ñoom bu ñu xasee jant bi dañu koy gis lu mat juróom benni weer guddi gi it bu xasee ba tàmbali juróom benn weer yoo xam ne duñu gisul jant ana ñooñu ñu ñuy woore ñooñu ba tey boroom xam-xam yi li ñu wax ci seen atteb koor mooy dañuy natt réew ma leen gën a jege réew ma leen gën a jege te jant bi dafa fenk di fa so ñu nattale seen koor ci noonu di jàpp heure yooyu di ko woor kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci jamono ji ñu war a woor bu dee kuy gis ab jant bu jant bi bu fajar fenkee booba jant bi sox bu dee ka ko dul gis mën naa natt ci réew ma ko gën a jege tey gisub jant muy natt ci seenug fajar ak seen jant bu so koor nag kañ lay war mu ni koor weeru koor dana ware benn ci ñu gis terutali bu fekkee asamaan si dafa leer nañ ñi wuri amul benn niir bu ci nekk bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mënee su ta gis weer wi loolu kon dañuy matal weeru baraxlu fanweeri fan moom la sunu Boroom wax ci alxuraan ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu mooy ku ko ci gis rek na woor ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mooy dee leen woor bu ngeen gisee terutali wori ci bu ngeen gisee terutali waaye fa in xumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salaasina bu fekkee nag dafa am lu nii aw niir wu dox seen diggante ak gis weer wi wala muy ab pënd bu dox seen diggante ak gis weer wi kon mottu li leen limu baraxlu muy fanweeri fan kon loolu mooy sukkandikuwaay bi ñu sukkandiku ci ni weer wi nii rek lañ koy saxale muy gis ko mbaa nga mata fanweer koor ana kan lay war na woo koor mi ngi war ku baalix mooy ku mesure magum jëm moo xamante ni baalix na ba noppi doon boroom xel nga xam ni kon koor warul gone bi nga xamee ni mesure na it bu fekkee amul am xel nga xam ne dof la ba tey koor du ko war bu xamee koor du ko war muy kiris boo xam dafa koy tàggale ak i akum xelam ba tey koor du ko warate waaye ki nga xam ni it dafa mu teew ba noppi wér nekk ci ab dëkkam ba noppi ànd ak wér kooku ba lay war bu fekkee ni amut lu ko teree koor waaye bu fekkee ku tukki la léegi wàccee nañ ko ba yeneen jëmmi jamono ngir li sunu Boroom wax ci alquran ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar kon moo tax wér gi ab sart la ci teew gi ci sab dëkkuwaay it ab sart la ci mu war la waaye boo wéradee mën ngaa bàyyi ba yeneen jëmmi jamono bu fekkee da ngaa tukki it mën ngaa bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono nga fay ko bu fekkee dara jotu la te tukki woo waaye am na lu la teree woor mooy ngànt luy dal jigéen lu mel ni wasin mbaa mu gis régal ba tey kooku koor gi daf koy wàcc weer wi nag nu muy saxe mu mel ni boroom xam-xam yi woti nañu ci nit ñi saxale weer wi indi nañ ci ñetti xeeti wax
ba ci jëkk mooy mbooloo mu bari gis ko mbooloo mu bari moomu nag bu dee mbooloo mu baree bari moo xam ne mënuñoo takkatoo di complot di fen dal buñ nee gis nañu weer wi waa barab sangam ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko mu doon mbooloo yu bari yoo xamante ne mënuñoo takkatu ci fen ñooñu duñ ca sartati ak maandu te ak ñàkk maandu comme mbooloo mi noonu la bari rek dañu jàpp ni waris naa woor ñaareelu li tax ñu war a woor mooy ñaari way maandu ñoo xam ne xam nañu seenu maandu te saxal ni ñoom gis nañu ko bu boobaa des na woor bu dee weeru korite it ñaari way maandu yooyu ñu saxal seenu maandu te buñ ko gisee des nañ sukkandiku ngir wari bu ñetteel bi mooy benn waay bu ko gis boo xam ne ku maandu la kooku koor gi dana doon farata ci àqam moom mën naa woor bu dee woor it mën naa wari moom jëm boppam ak koo xam ni wax na ko te kooka dawul sonne mbiri weer wi waaye bu dul loolu maanaam kenn nit képp ku maandu du tax mu mën a woorloo mbooloo mi mbaa mu wariloo leen waaye moom ma ko gis nag moom jëm bopp moom day farata ci moom mu woor bu dee weeru korite it day war ci moom mu dog moo koo xam ni dawul sonn ci mbiri weer wi ba tey bu ko waxee mën na caa sukkandiku waaye ku daan sonn ci mbiri weer wi di ko gëstu sax léegi gisu kenn nit du ci sukkandiku ba tax mu war a woor waaye kenn kooku nag ñu wax ni bu ko gisee te doon ko maandu kenn kooku sartuñ ci mu doon góor mbaa mu doon as gor léegi kenn ku mu doon rek baax na maandu teg lañu sool waaye ilimaan nag imaam nag bu fekkee moo gis weer wi kooku moom dafay war ci nit ñi ñu woor ñu dellu di wax ni ba tey teru tel weer nag du saxe ci waxi boroom xam-xamu biddiw xam-xamu biddiw ki ko xam jàpp ni weer wi bis sàngam la war a dugg bis sàngam la war a génn nga xam ci ay xam-xam la ko teg kooku weer wi du saxe ci ay waxam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax weer wi dafa wax daf ko aj ci ngeen gis ko suumoo li ru'yatihi la wax waaye waxul li wujudi waxul ni bu fekkee mi ngi ci jaww ji ki nga xam nag moo am xam-xamu falak bi mën naa am lu ko leer ci weer wi mi ngi ci jaww ji feeñ na tey ji waaye ci kaw ñàkk koo gis woor du war nit ñi ak dont li muy wax wér na kon jëfandikoo xam-xamu biddiw ci wàllug weer doonte wér na it ci wàllug sharia kenn du ci sukkandiku ngir saxal weer wi weeru koor mbaa saxal weeru korite loolu moom mooy li ñu sukkandiku ci ngir mii nu nekk muy ngir mi am Malik ci li nu xam waaye nag teewut boo demee ci téere bu ñuy wax bidaayatul mujtahid te ibnu Rushd taalif ko nettali na ci jële ci ku ñuy wax ibnu Surayj mu jële ci imam Shafii radiallahu anhu mu wax ni koo xam ni ci xam-xamu biddiw la daan tegtaloo ak di tegtaloo ci wàcc yéegu ko weer bi wàcc nëbbatu ko weer bi feeñu weer bi kooku bu ko leeree ci xam-xam yooyu mu daan sukkandiku ni weer wi tey jii daa war a feeñ kooku mën naa sukkandiku ci xam-xam boobu ba woor te boobaa koor googu dina ko doy loolu kon sax na ci ngërum Shafii yu ñu wax ni ñoom boroom xam-xamu fëlëk te mooy xam-xamu astronomie mënees na cee sukkandiku pour di woor ci boo amee lu la leer ak donte weer wi feeñu gisuñu nit ñi gisuñu ko kon loolu waaye la ca sax ci sunum ngir nag ñun mooy ni xam-xamu fëlëk deesu ci sukkandiku ci woor deesu ci sukkandiku ci wari waaye nag sax na ci ngirum imam Shafii radiyallahu anhu léegi wuuteeg fenkukaayu jant yi nag bu amee nuñ ciy doxe mu ni ba tey loolu boroom xam-xam yi lañ ca wax lu mel ni nit ki nekk fii kii nekk Afrique kee nekk Asie kee nekk Australie kee nekk Amérique sore googu léegi ndax dana tax ñu dëppoo ci bu ñu gisee weer wi fii mën a woor fépp wala fokk ñenn ñu ne dañ koy gisee seen bopp loolu am na ci boroom xam-xam yi wax loolu ba tey ñaari xalaat la ci fuqahaa yi indi ci ndax dañu war a woor ñenn déedéet waruñoo woorandoo maam jullit yëpp dañu war a woorandoo ci buñ ko gisee ci benn waxtu ak fuñ ko mën a gis ndax dañu war a woorandoo wala wërti demee noonu loolu ñaari xam-xam ñaari xalaat moo ci am yu borom xam-xam yi indi léegi xanaabila yi ak xanafiye yi mooy ñi topp ngirum imam Ahmad ak ñi topp ngirum imam Abu Hanifa ñoom dañoo wax ni jullit yi yëpp bu ñu ko gisee fenn képp ñëpp war nañoo warandoo fenn bu ñu ko gisee ci Amérique jullit ya nekk ci Afrique ak ya nekk ci Asie ak ya nekk ci Europe ci am ñëpp dañoo war a woor bu fekkee ñu wér gis nañ ko mbooloo gisandoo nañ ko foofa wala ñaar ñu maandu gisandoo ko foofa ñoom dëppoo nañ ci ni bu ko ñenn képp gisee ñëpp dañoo war a woor loolu kon
xanaabila yi ak xanafi yi dëppoo nañ ci xalaat boobu duñ ci nee na ñoom nañ duñ ci xoolate léegi ay penkukaay yee bokk ak bokkuñ jege nañ wala jegewuñ loolu seen yoon nekk ci bu ko yenn jullit gisee te gis ga wér ak fu ñu ko mën a gisee continent bu ñu ko mën a gisee waa fu ab jullit nekk ci àddina bi war ngaa woor loolu mooy xalaat bi xanafi yoon yi joxe ak xanaabila yi riwaaye boobu loolu yi ñu waxit ñoom moom la ibnu xaasim net li mook waa misra jële ko ci imam malik jële nañ ci moom mu wax ni bu fekkee sax na ne weer wi feeñ na ci dëkk sàngam wér nañ feeñ na fa ña wóorutoon ci bis boobu war nañoo fay seen bis boobu ndax koor del na war ñoom ñëpp kon day mel ni ñetti ngër yi mooy ngërum imam ahmad ak ngërum abu hanifa ak ngërum imam malik ci riwaaye bi ibnu xaasim andi foofu dëppoo nañ ñoom ñëpp ci ni weer wi fu mu feeñee ci adduna bi ñëpp dañu war a warandoo mu des Shaafi'iyya imaam Shaafi'i radiyallahu anhu ñoom li ñu jàpp mooy bu feeñee ci ab béréb ña jege béréb booba mën nañoo ànd ak ñoom woor waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci ku ci ne rek ci ñooñu am nga dalil léegi riwaaye boobu imaam Shaafi'i sukkandiku nag day mel ni Malik ci beneen riwaaye ñaareelam bi te waa Madina sukkandiku ci te ku ñuy wax Ibnu Majishun ak al-Mughira ñi bokk ci àndoo imaam Malik ñoom foofu lañ nekk ñoom dañoo wax ni weer wi bu feeñee ci barab ñooña la concerné waaye ña fa jegewul ñooña seen yoon nekku ci kon léegi loolu lu mat a xam la muy imam Malik kon ñaari riwaay la ci am riwaay bi ibnu xaasim andi ak misri yoon yi ñoom dañoo dëppoo ak les xanaabila yi ak xanafiye yi nekk mooy ni fenn fu ñu ko gis ñëpp a war a woor beneen riwaayam bi nga xamante ne waa Madina ñoo ko nettali te ibnu Majishun ci loolu la jàpp ak al-Mughira ñooñu dañoo wax ni ñoom imam Malik kat lañ dégg ci moom mooy bu feeñee fii ñooñu mu feeñal la concerne waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci imam Shafi'i yi moom ni fi mu feeñ ak ña leen jege mën nañoo bokk woor waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci kon loolu mooy li boroom xam-xam yi wax ci wuuteeg fenkte jant bi ñoo ñuy wax yéen ni bu weer wi xasee feeñ ak fa mu mën a feeñ ñëpp dañoo war a woor amul jege amul sore dañoo sukkandiku rek ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen dog bu ngeen ko gisee na ngeen woor bu ngeen ko gisee na ngeen dogit bu ngeen ko gisee ñu wax nag léegi kàddu yooyu yonent bi wax muy bu ngeen ko gisee woor leen day tegtale waru koor ci mboolem jullit yi ci buñ ko gisee rek léegi nag dañ ko itlaax te lépp loo xam dañ ko itlaax te mooy dañ ko boyal wax cëpp juñ boyal dañ koy bàyyee ca noonu mu boye woon mbooloo daal bu ñu ko gisee ba ñennat ñu nangu ñépp dañ ci war a dëppoo am ay luñ ci war a xaajale di ko xaajale nag naan jegee nañu sore nañ loolu moom kooko xaajale it amoo ci tegtal bu leer bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom daal xadis boobu kon ci lañ sukkandiku ba tax ñu ne weer wi bu feeñee fenn ñëpp dañu war a wor léegi nag Shafi'iyatu yi wax ne waa imam Shafi'i ñoom ñi wax ne ñoog ña leen jege ñoo moom weer wi waaye ñi leen sori seen yu nekk ci ana fu ñu sukkandiku ana fu ñu ko tegtaloo ñoom ñooñu ñi ngi tegtaloo ci hadiisu ku ñu wax Kurayb moomu dafa wax ni Ummul Fadli daf maa yónni woon ca Muawiya ca Saam nee na ba ma ñëwee Saam ba fajal ko itte ji ma yónni woon ba noppi weeru koor teroo ma foofa boobu maa ngi Saam ma gis ko man guddik aljuma alxames ca guddi bët seddi aljuma guddik aljuma ca laa ko gis bi ma ñëwee Madina ci mujjug weer wi Abdullah ibnu Abbas laaj ma wax ba tudd terutali ni ma yéen kañ ngeen gis terutali nee na ma ne ko ñun guddik aljuma lañ ko gis nee na ibnu Abbas ni ma yow yaa ko gis nee na ma ne ko man mi maa ko gis nit ñi gis nañu ko woor nañu Muawiya sax woor na léegi nee na ibnu Abbas ni ko ay nun guddik gaawu lañu ko gis kon dañuy continuer di woor ba ñuy matal fanweer mbaa ñu gis ko nee na ma ne ko waaye xanaa war ngaa mën a doyloo gisug Muawiya ak koram nee na mun ma déedéet ndax lii lanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digal nii lanu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale léegi kon waxi ibnu Abbas jooju tegtale ni moom sukkandiku ci waa Saam gu ko gis ñoom ñu nekk Madina mu mel ni kon bu ko ñee gisee ñoom la concerné waaye
ñii ko jiitu seen nekk yu kon imam Shafii yu ci hadis bii ci la sukkandiku léegi ñële yi sukkandiku ci hadis bi kon mu ngi noonu bu loolu jàllee kon njariñi koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda te mooy matériel ak wàllu ruu ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ sa ruu it noonu ba ci jëkk ci wàllug li muy njariñ ci ruu mooy koor ak jaamu yàlla goo xam ni jullit bu ko def yàlla fay la ci koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmul yàlla koor jaamu yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaar yi at ndax am na hadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar koor dafay dëggal ak ragal yàlla ndax suñu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla gi ñu soxla ci nit ki te ragal yàlla mooy lan mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi koor daf di ci dimbale nit ki ngir mu mën a topp ndigal yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ dana ci jàngee ak mën a muñ loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk mar te sañoo naan léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga doon ko def kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana te mooy di bàyyee xel yàlla léegi bi nga wéetee xiif nga mar nga kenn gisu la ku dul yàlla te lekkoo nanoo loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni yàlla mi ngi may gis fu ma woon nekk ab jullit mi ngi koy jànge ci koor day jàngale waate loolu kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek loolu kon am jàngale ci nu ñuy yëge yàlla ci jamono bu ne koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom day tax nit ki amuk dogo koor dafay sellal am xel day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fàtt lu ci ëpp ñaare buy woor di yëg ubbi ko xel loolu lépp ci njëriñu koor la bokk koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé dañ ko war a programmer nga xam ni lu ci ne ak heure am lekk doo capti lekk fu mu la neexee waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan heure yooyu jaxasoo ak nit ñi heure yooyu gëstu xam-xam yooyu yëpp ni lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko teg ko ci aw yoon léegi ndax suñu borom lépp mu daf ko organiser lépp daf ko programmer léegi jullit bi dana jànge programme ci weeru koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo ngir jullit bi nekk fii ci Afrique jullit ba nekk ci Europe ba nekk ci Asie ba nekk ci Australie ba mu nekk Amérique jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor loolu kon danañ ci yéegee bennoog jullit yi bu ko fee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu xam ne yàlla ak benn la bëgg ci ñoom ci góorgóorlu seen kem kàttan koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi waaw ndax bu dee fee ci Tuubaa dañ koy dund bu baax dañuy dund bu baax léegi kenn ku ne xool sa mbokk moo war a jox suukar su koor keeseet ku mu ko war a jox keeseet ku mu ko war a jox daanaka dañ koy jox jolaate di ko jox jolaate ba kër sa kilifa boo dem mën ngaa fekk ñu dajale fa lu baree bari ci suukari koor waaye moom itam noonu la koy séddalewaat ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko mu mel ni kon day jeqi yërmande ak ku mbokkoo ci biir jullit yi da ciy feeñ loolu naka noonu lu ne dafa aaje ab noflaay mu lu ne dañuy soxla ci moom noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a gën a jàllaat léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye di ko partage di ko nangam léegi loolu
jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci baax gi waaye nag noonu la mën a indilee nit ki wér-gi-yaram it nag ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min altaami aw alsharaabi woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko mbaam bàyyi ko ci ak naan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soomu tasixo woor leen kon da ngeen wér da ngeen am wér mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yéen mboolem xale yu góor yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënul dénk naa ko koor ndax koor googu ab jumtukaay lay doon ab fegu ko ak ab pakk lay doon bu koy fegal yu bare fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un ramadan nag bari nañ nga ne lool la ci jëkk mooy sangub weer yi tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan sangub weer yi mooy weeru koor wa sayyidul ayaami yawmul jumaa sangub bis yi it mooy bisu àjjuma naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor de kon danañu mébét weeru koor mat at kon dañu bëgg sax mu mat at ci benn riwaay ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke dikkal na leen yàlla dana leen ci ñëwal dana ci wàcce yërmandeem di ci sippi ay ñaawteef di ci wuyu seenu ñaan yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen kon nag fexe leen ba won yàlla ci seen bopp lu baax daan leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ni xañ nañu ko yërmande yàlla ci weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba daal di jekk-jekki ne amiin toogaat tuuti ni waat amiin toogaat tuuti ni waat amiin bu mu ñetti yoon bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn jéggaluwul yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawar de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawara kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu moo tax Jibril ñaan ni ki def loolu de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar de yal na ko yàlla sori yërmande ma ne ko amin ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam loolee dana nekk wiqaaya dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara kon ñàkk tawfeex weesuwul saa bu ñu tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara Jibril noonu la ñaan ñetteel bi mu ni daf maa wax ni ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari wayjur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande ak ngërëmul wayjur ni mu yombe amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara yal na la yàlla sori yërmande ne man ko amin kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari wayjur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba dab ngërëmam boo ko defee da nga mucc ci sawara weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci yàlla dana la jégal léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom diggante julli juróom ak ajuma ba ajuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bu fekkee nit ki moytandiku na bàkkaar yu mag yee mag a mag ba moyta yu mag yee mag a mag yi na daan yépp julli gi day far gi nekk li nekk diggante mu julli gee far la nekk diggante mu julli gee ca des far la nekk te far la nekk dox diggante mu julli gee ca des weeru koor it noonu ajuma ba ajuma yi noonu kon yooyu saa bu nit ki moytoo bàkkaar yu mag yee mag rek yooyu dañuy far bàkkaar yu ndaw yi ci moom
beneen bi hadis bi beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen li weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak ku sàkkub yool de yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bakkaaram am na benn hadis boo xam ne yonente bi jeex ne kullu amal bi aadama lahu mu ni jëfe doomu aadama nit ki doomu aadama lu mu jëf rek yàlla dana ko fay te danañ ko fulal benn yiw bu mu def danañ ko ci fay lu mat fukk mën nañ koo fay sax ba juróom-ñaar téeméeri yiw ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaale wuñ ko waaye nee na yàlla ne déedéet koor de bokku ci koor moom man mii maa ko moom doomu aadama moomu ko maa koy fay ndax bàyyi na bànneexam bàyyi aw ñamam ngir man kon koor jëfam yépp moo ko moom waaye koor man mi maa ko moom kon koor suñu borom moo ko mooma del boppam mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte fa muy doge ak fa mu dajeeg borom ndax buy dog dana am mbégte waaye bu dajeeg borom mi dana am mbégte yonente bi wax ni xetuk gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa yàlla moo gën a neex fa yàlla xetuk laj ko lañ ñuy wax misk nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis nga xam ne gimiñam day soppiku mu ni xet googu de moo dàqal yàlla xetuk misk jël nañ ci Salmaan radiyallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjuk bés bi mujj ci weeru baraxlu ni nu yéen nit ñi am na weer wu màgg woo xam ne jege na leen muy weer wu barkeel muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën junni weer la woo xam ni yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la taxaw guddi ya di ak coobarew weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax benn jëf bu baax wenn yiw ku ko ci def danga mel ni ku jëf farata ci ludul weeru koor benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci ludul weeru koor weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la digg bi njëggalu yàlla mujj gi it ak gore la ci safara mu wax ni képp ku ci màndal aji woor sun borom dana ko màndal ci sama déeg naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbi aljanna muy fekk ko wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi nga fexe ba màndal ko bu dogee nga jox ko lu naan sun borom dana la màndal ca déegu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu fukki fan yi mujj ci weeru koor duggsee mu dundal guddi yi yee ak njabootam takkaat ak laxasaayam mais sax ab ñégg lañ ko firee waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi dootu jaxasoote ak ñoom ci diir fukki fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmmale Imam Ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul moom ma ni noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu bu weeru koor masaan dugg si maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool mel ni kuy teeru gan gi mu gën a fonk ci gan yi te it noonu la ko jàppe mooy ngeen ji gan ci moom ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ko ci xayra dafi ata mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ bi woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ba muy jeex mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex fépp ñam duggul ci gémmiñam léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy yaatal ganu googu muy weeru koor yow ngeen ji gan gi dikk ànd ak mbégte ànd ak ay xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan maa ngi lay wax ni la tarxiban maa ngi lay yaatal goo xam ni amut ab lim ba mu demee ba ca mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar yow mii di borom mbégte yi yow mii di borom aaya yi yow mii di borom saar yi lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu yàlla mii rafetal bind yi xanaa loolu li la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yoneen ba seenu ca pay daal ni façon nañoo di sellal faw a kay rafetal ba xëy matal dese koo baa ki giléem ak ñay waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan sëriñ bi wax na ni fa sawmu
asawmu an yasuma kullu udwi woor mooy sa cër yépp na woor han kulli ma yufdi fatan li sawi ci lépp lu yóbbu nit ki ci njomti rek da nga koy moytu muy wax muy jëf muy dox muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona mu téye ca boppam loolu mu bokk na ci koor waaye tekkiwut rek ñàkk lekk naan loolu tax mu ni id rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha mu ni koor nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee lu dul ab xiif waxit ni bu doog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saari mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wuy lekk xataa yasira batnuhu saqila ba day mujj biir bi dis gan fii fa saara xalbuhu mashgula an dikri rabbihi day mujj xolam sax dootu xalaatati yàlla day soxla wala leneen lu dut yàlla waaye dañu sa siyaam ànd ak muy woote koor wa huwa laa yahwi fatilan fi qiyaam waaye nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram kooku bis penc ci ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd yàlla mu doos déggante ak tudd yàlla loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka la suñu borom wax ci alquran inna anzalnaahu fii laylatil xadri kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi naka noonu xare badar bi nga xam ne ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak caaxaan ci biir bisu ajjuma la xewoon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi bi gàddaay gi atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci biir weeru koor ca fukki fan ya ak juróom-ñaar ci la xare badar boobu xewoon fatxu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ci la jóge ci la doon fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi fatxu googu nag bi mu ko fatxoo nag ci la desiiti xërëm ya desoon ci kaaba ga ca la jeexe nag ci lañ màbbee xërëm yépp nag yi ma waroon kaaba gi kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fatxu Makka maalakatul xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee xaadisiya googu ak maalakatul Buwayb yépp ci biir weeru koor la xewoon naka noonu ci biir weeru koor ci la islaam tasaaroo ca Yaman ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ca lañ daan jaamoo xërëm bu ñuy wax al-Uzza ca an-Naxla ci biir weeru koor la ko Xaalid ibnul Walid mabbu ci biir weeru koor ci la délégation Saqiif ñëwee ci yonent bi jóge Taayif ci atum juróom-ñeenteel mi kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer wi fàttaliwaat nit ñi wa zakkir ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminina da ngay fàttali ndax fàttali dana jariñ jullit yi kon fàttali ko lañ jubloon di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yëgul di ñaan yàlla mu nangul nu lépp te fekkee loo na ko ay ati at ànd ak wér guñ ko mën di defe ànd ak sellal ànd ak yéeneente lu rafet jullit yi mu dëppali seeni xol benn li leen ba seen teraanga ja ñu njëkkoon a mën a di soo ci seen loxo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu loolu jàllee kon njariñi koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda te mooy matériel ak wàllu ruux ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ sa ruux it noonu
ba ci jëkk ci wàllug li muy jariñ ci róom mooy koor ak jaamu yàlla goo xam ni jullit bu ko def yàlla fay la ci koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmul yàlla koor jaamu yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaari at ndax am na hadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar koor dafay dëggal ak ragal yàlla ndax sunu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla giñ soxla ci nit ki te ragal yàlla mooy lan mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi koor daf di ciy dimbali nit ki ngir mu mën a topp ndigal yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ dana ci jànge ak mën a muñ loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk mar te sañoo naan léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga doon ko def kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana te mooy di bàyyee xel yàlla léegi bi nga wéetee xiif nga mar nga kenn gisu la ku dul yàlla te lekkoo nanoo loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni yàlla mi ngi may gis fu ma woon nekk ab jullit mi ngi koy jànge ci koor day jàngale waate loolu kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek loolu kon am jàngale ci nu ñuy yëge yàlla ci jamono bu ne koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom day tax nit ki amuk dogo koor dafay sellal am xel day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fat lu ci ëpp ñaare buy woor di yëg ubbi ko xel loolu lépp ci njëriñu koor la bokk koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé dañ ko war a programmer nga xam ni lu ci ne ak heure am lekk doo capti lekk fu mu la nga xam waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan heure yooyu jaxasoo ak nit ñi heure yooyu gëstu xam-xam yooyu yëpp nii lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko teg ko ci aw yoon léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser lépp daf ko programmer léegi jullit bi dana jànge programme ci weeru koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo ngir jullit bi nekk fii ci Afrique jullit ba nekk ci Europe ba nekk ci Asie ba nekk ci Australie ba mu nekk Amérique jullit yépp bu weer wi teroo ñuy woorandoo ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi boo fee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu xam ne yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom ci góorgóorlu seen kem kàttan koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi waaw ndax bu dee fecca ci Tuubaa dañ koy dund bu baax dañuy dund bu baax léegi kenn ku ne xool sa mbokk mu war a jox suukar keeseet ku mu ko war a jox keeseet ku mu ko war a jox daanaka dañ koy jox jëlaate di ko jox jëlaate ba kër sa kilifa boo dem mën ngaa fekk ñu dajale fa lu baree bari ci suukari koor waaye moom itam noonu la koy séddalewaat ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko mu mel ni kon day jeqi yërmande ak ku mbokkoo ci biir jullit yi da ciy feeñ loolu naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay lu ne dañuy soxla ci moom noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a gën a jàllaat léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye di ko partage di ko nangam léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci bàq gi waaye nag noonu la mën a indilee nit ki wér-gi-yaram it nag ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek fa inna daa akthara ma taraahu
yakunu min at-taami aw ash-sharaabi waykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko mbaam bàyyi ko ci ak naan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soomu tasixo woor leen kon da ngeen wér da ngeen am wér mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yéen mboolem xale yu góor yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënu dénk naa ko koor ndax koor googu ab jumtukaay lay doon ab fegu ab pakk lay doon bu koy fegal yu bare fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un ramadan nag bari nañ ngeen ne lool la ci jëkk mooy sangub weer yi Tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan sangub weer yi mooy weeru koor wa sayyidul ayaami yawmul jumaa sangub bis yi it mooy bisu àjjuma naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor de kon danañu mébét weeru koor mat at kon dañuy bëgg sax mu mat at ci benn rewaay ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke dikkal na leen yàlla dana leen ci ñëwal dana ci wàcce yërmandeem di ci sippi ay ñaawteef di ci wuyu seenu ñaan yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax muy puukare woon teeg malaaka yi ci yéen kon nag fexe leen ba won yàlla ci seen bopp lu baax daan leen ka texee di dëgg day mooy ki nga xam ni xañ nañu ko yërmande yàlla ci weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba daal di jekki-jekki ni amiin toogaat tuuti ni waat amiin toogaat tuuti ni waat amiin bu mu ñetti yoon bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn jéggaluwul yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawar de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawara kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu moo tax jibril ñaan ni ki def loolu de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar de yal na ko yàlla sori yërmande ma ne ko amin ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam loolee dana nekk wiqaaya dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara kon ñàkk tawfeex weesuwul saa bu ñu tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara jibril noonu la ñaan ñetteel bi mu ni daf maa wax ni ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari wayjur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande yi ak ngërëmul wayjur ni mu yombe amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara yàlla na la yàlla sori yërmande ni man ko amin kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari wayjur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba dab ngërëmam boo ko defee da nga mucc ci sawara weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci yàlla dana la jégal léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom diggante julli juróom ak ajjuma ba ajjuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bu fekkee nit ki moyta ndiku na bàkkaar yu mag ya mag a mag ba moyta yu mag ya mag a mag ñu ne daan yépp julli ba julli gi day far gi nekk li nekk diggante mu julli gee far la nekk diggante mu julli gee ca far la nekk te julli far la nekk dox diggante mu julli gee ca weeru koor it noonu ajjuma ba ajjuma yi noonu kon yooyu saa bu nit ki moytoo bàkkaar yu mag ya mag rek yooyu dañuy far bàkkaar yu ndaw yi ci moom beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen li weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak sàkkub yool de yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bàkkaaram am na benn xadis boo xam ne yonent bi jeex ne kullu amal bi aadama lahu mu ni jëfe doomu aadama nit ki doomu aadama lu mu jëf rek yàlla dana ko fay
te danañ ko fulal benn yiw bu mu def danañ ko ci fay lu mat fukk mën nañ koo fay sax ba juróom-ñaar téeméeri yiw ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaale wuñ ko waaye nee na yàlla ne déedéet koor de bokku ci koor moom man mii maa ko moom doomu aadama moomu ko maa koy fay ndax bàyyi na bànneexam bàyyi aw ñamam ngir man kon koor jëfam yépp moo ko moom waaye koor man maa ko moom kon koor suñu borom moo ko mooma del boppam mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte fa muy doge ak fa mu dajeeg borom ndax buy dog dana am mbégte waaye bu dajeeg borom mi dana am mbégte yonente bi wax ni xetuk gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa yàlla moo gën a neex fa yàlla xetuk laj ko lañ ñuy wax misk nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis nga xam ne gimiñam day soppiku mu ni xet googu de moo dàqal yàlla xetuk misk jël nañ ci Salmaan radiyallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjuk bés bi mujj ci weeru baraxlu ni nu yéen nit ñi am na weer wu màgg woo xam ni jege na leen muy weer wu barkeel muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën junni weer la woo xam ni yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la taxaw guddi ya di ak coobarew weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax benn jëf bu baax wenn yiw ku ko ci def danga mel ni ku jëf farata ci ludul weeru koor benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci ludul weeru koor weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la digg bi njëggalu yàlla mujj gi it ak gore la ci safara mu wax ni képp ku ci màndal aji woor sun borom dana ko màndal ci sama déeg naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbi aljanna muy fekk ku wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi nga fexe ba màndal ko bu dogee nga jox ko lum naan sun borom dana la màndal ca déegu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu fukki fan yi mujj ci weeru koor duggsee mu dundal guddi yi yee ak njabootam takkaat ak laxasaayam mais sa ab ñégg lañ ko firee waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi dootu jaxasoote ak ñoom ci diiru fukki fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmmale imam ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul moom ma ni noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu bu weeru koor masaan dugg si maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool mel ni kuy teeru gan gi mu gën a fonk ci gan yi te it noonu la ko jàppe mooy ngeen ji gan ci moom ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ko ci xayra dafi ata mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ be woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ba muy jeex mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex fépp ñam duggul ci gémmiñam léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy yaatal ganu googu muy weeru koor yow ngeen ji gan gi dikk ànd ak mbégte ànd ak ay xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan maa ngi lay wax ni la tarxiban maa ngi lay yaatal goo xam ni amut ab lim ba mu demee ba ca mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar yow mii di borom mbégte yi yow mii di borom aaya yi yow mii di borom saar yi lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu yàlla mii rafetal bind yi xanaa loolu lii la sëñ Bay Jaxate wax ni koorey njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba séenu ca pay daal ni façon nañoo di sellal faw a kay rafetal ba xëy matal dese koo baaki giléem ak ñay waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan sëriñ bi wax na ni fa sawmu an yasuuma kullu udwi woor mooy sa cër yépp na woor xan kulli ma yufdi fatan li sawi ci lépp lu yóbbu nit ki ci njoomti rek da nga koy moytu muy wax muy jëf muy dox muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona mu téye ca boppam loolu mu bokk na ci koor waaye tekkiwul rek ñàkk lekk naan
loolu tax mu ni id rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha mu ni koor nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee lu dul ab xiif waxit ni bu doog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp naan lu ëpp ba doo tal dara lu nelaw wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saari mu am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wuy lekk xataa yasiira batnuhu saqila ba day mujj biir bi dis gan fii fa saara xalbuhu mashgula an dikri rabbihi day mujj xolam sax dootu xalaatati yàlla day soxla wala leneen lu dul yàlla waaye dañ sa siyaam ànd ak muy woote koor wa huwa laa yahwi fatilan fi qiyaam waaye nag nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram kooku bis penc ci ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd yàlla mu doos déggante ak tudd yàlla loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te sellal ko koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka la suñu borom wax ci alquran inna anzalnaahu fii laylatil xadri kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi naka noonu xare badar bi nga xam ni ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak caaxaan ci biir bisu ajjuma la xewoon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi bi gàddaay gi atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci biir weeru koor ca fukki fan ya ak juróom-ñaar ci la xare badar boobu xewoon fathu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ci la jógee ci la doon fathu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi fathu googu nag bi mu ko fathoo nag ci la desiiti xërëm ya desoon ci kaaba ga ca la jeexe nag ci lañ màbbee xërëm yépp nag yi ma waroon kaaba gi kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fathu Makka maalakatul xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee xaadisiya googu ak maalakatul Buwayb yépp ci biir weeru koor la xewoon naka noonu ci biir weeru koor ci la islaam tasaaroo ca Yaman ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ca lañ daan jaamoo xërëm bu ñuy wax al-Uzza ca an-Naxla ci biir weeru koor la ko Xaalid ibnul Walid mabbu ci biir weeru koor ci la délégation Saqiif ñëwee ci yonent bi jóge Taayif ci atum juróom-ñeenteel mi kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer bi fàttaliwaat nit ñi wa zakkir ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminina na ngay fàttalee ndax fàttali dana jariñ jullit yi kon fàttali ko lañ jubloon di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yëgul di ñaan yàlla mu nangul nu lépp te fekkee loo na ko ay ati at ànd ak wér guñ ko mën di defe ànd ak sellal ànd ak yéeneente lu rafet jullit yi mu dëppali seeni xol benn li leen ba seen teraanga ja ñu njëkkoon a mën a di ci seen loxo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh